bisu élection yi campagne ak fal jotewuñu dara ñoom nañ fexe ba teg ko ci wàllu jàmm rek bu mu am violence bu mu am benn fitna. xam nga bu ñu leen jay nag ci yenn gox yi ba ñu foog ni ñoom ñoo fa moom di def lu leen neex nañu respecter seeni adversaires sur le terrain après li ci des amul solo parce que campagne moom campagne la vraiment du lu bees quoi du lu bees ci Sénégal miin nañu ko tàmm nañu ko. buñ ko yóbbu fu mu yeggul buñ ko yóbbu fu mu yeggul. campagne la nañ bàyyi nit ñi continuer seen i activité mais nag ci seen visite de proximité yi mooy li may faral di wax toujours seen wata yi ngand yeeg nit ñuy pëndale ci nit ñi vraiment bu ñu empêcher nit ñi mënuñoo tax kenn tëj atelier am mënuñoo tax kenn déplacer table bi muy jaayee gerte caafam ñu respecter nit ñi après def seen ay campagne parce que campagne lan la ki la gëm na la laataa ngay campagne. bu lay votel da lay votel bu la dul votel nga xam ne votelu la. mais am na yenn bruit yoo xam ne pratiquement jaru ko amul benn sens. jaru ko yéen candidats yi jàppale ne am ngeen benn émission bi ñëwee à vous l'antenne fii ci Sen TV pour yéen la mën ngeen ñëw ñu ànd ak yéen ci élection locale yi ñu jëgmal ngeen def seen bilan bu fekkee nekkoon maire sortant nga wax nag la nga jot bëgg ca ligg sa gox la nga fa bëgg a liggéey alors Birahim laata ngay dem bii message la bu nga xam ne nii dama koy jox fa ñu utee këyit sa hôpital Aristide Le Dantec ndax sama benn rakk Njare Njaay lay wuyoo sa Tëngéej juróom benn weer ngir muy topp si ginnaaw extrême te nag dépôt pour bac yi le 14 la ñu koy clôturer te nag juróom benn weer mi ngi topp ci kayitam ngalawaay dimbali leen ko rek sama rakk ji Njare Njaay pour mu mën a jot kayitam yéen waa hôpital Le Dantec foofu ñu utee kayit jàpp leen ci bu baax sinon rek bu ñu ko clôturer du baax Birahim Ndiaye Touré yéen kaay lu ñu xëy wax tey jii. waaw wax nañ ko ci wàllu campagne boobu tribune duñ ci dellu soit dellu si na ci lu ci yaatu ci fukki fan ak ñeent yi nga xam ne lépp dañ ko fas yéene campagne réew mi quotidien moom nee na daal ni tàmbali ëllëg lay doon waaye xaw naa am tuuti tiitaange moom la yéenekaay bi di réew mi wax na tamit ci Aliou Sall yi nga xam ne joxe na lu ñu wooyee ay daal assurance. beneen yéenekaay moom di wax ci wàllug privé national ay appel d'offres yoo xam ni ñu ngi koy xaar ay grands chantiers de l'État du Sénégal wàllug transfert technologie maanaam kii di tubaab bi am na lu mu xam mu ñëw jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy doom réewum Sénégal lépp privé national la noonu la ko 24 heures xëyee fësal ne daal ni industrialisation ak secteur privé national bu dëgër bu am li nga xam ne moom mooy base moom mooy daal li nga xam ne moom la moo mën a indi wala yóbbu réew mi ci kanam waaye nag lii xew ci yi lay jamono nag béy di añ moom daf ko rafetluwul moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir patronat bi ndax dafa mel ni yenn entreprise yi daal ay turu entreprise la rek waaye day mel ni multinationales yi ñoom ñoo gën a teg seen tànk teg seen loxo ci lépp lu réew mi moom Mamadou Mignane Diouf moom it yëkkati na kàddu ci lu jëm ci wàllu ndox mi coow loolu yëpp nee na daal ni ndox warul doon marchandise booy jaay ndax ñëpp dañ koy soxla te dafa nekk loo xam ne ni nit ñi ñoom ñoo ko moom kon waruñu ko jël di ko jaay ni ñu ko defee yéenekaay bi di Le Quotidien tamit sax dellu si na ci kàddu yooyu nga xam ne moo jógee ci Mamadou Mignane Diouf bu Forum Social Sénégal ci wàllug nu ñuy gérer ndox mi ci réewum Sénégal nee na nag ni Suez moom bu yeboo ñu jël ko teg ko fële société boo xam ne da ngay ñëw war a tey soulager askan wi waaye nga gën leen a indi ci ay jafe-jafe te ba pare yow sa bopp nga mën cee jël lu bari ci wàllu koppar dugal ko sa poche loolu moom dañ ko war a dakkal noonu la ko xamle moom Mamadou Mignane Diouf ci yéenekaay bi di Le Quotidien ñu wax ci leneen muy Libération nee na daal ni gannaaw coowal ITOC nga xamee ne nit ñi xaw nañ cee xaw a tiit ci lu soxal mbiru courant beeg yooyu mel na ni am na beneen coow loo xam ne boo maywul bu ñu continuer tuuti dina dellu si muy wàllug sendu ak li nga xam ne moom mooy arbitrage biñ ci def maanaam dafa am benn promoteur boo xam ne da ci nekkoon Louis Claude Norland Suzor la tudd moom nag ay milliards lay sàkku ñu fay ko ci wàllug réparation ndàmpaay ba dem na sax ba tribunal arbitral bu banque mondiale ni ki juróomi fan ci weerub janvier bi état bi nag dafa daanaka jël mbir yi jébbal ko centrale bu Barak Fond benn fond boo xam ne mu ngi fële ca Îles Caïmans moom nag mu signé lu ñu wooyee joint venture ak Senelec beneen coow yi ni kon gannaaw mbirum ITOC ñu wax ci beneen yéenekaay muy Macky Sall moom nag day tàmbaliwaat li ñuy woowee face à face gouvernement presse. waaye nag Sud Quotidien nee na dafa mel ni double jeu lay def lan moo waral mu war ko tàmbali tey alors que suba la ñuy tàmbali li nga xam ne moom mooy campagne électorale bi retour paradoxal la ko Sud Quotidien jàppe ci jamono joo xam ne nag Omicron ngi fi tamit nekk ci jamonoy pré campagne est-ce que dafay campagneale laaj la daal bu yéenekaay bi di Sud Quotidien samp ci wàll woowu moom Macky Sall nag muy ci kaw wala ci xëru njëkk yéenekaay bi di L'As mu amal ay audience ak responsable yu APR ca Fatick
laas nag nee na Macky nee na dina am ay sanctions ci tête de liste parallèle yi ñenn ci ay tête de liste parallèle yan sanction lay doon loolu nag mu ngi ci xëtu njëkk yéenekaay bi di laas tamit dellu si na ci conseil de discipline bu conseil supérieur de la magistrature ak juróom-benn attekat yu cour d'appel bu Kaolack yi nga xamante daal niilal nañu li ñu leen doon toppee am na lu tollook ñett yu ñu toftal ñetti milliards ak juróomi téeméeri junni millions yoo xam ne daal ñu ngi ko fas yéene dugal muy budget de guerre ci campagne électorale bi nga xam ne ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoom fas nañ ko ci dugal yéenekaay bi l'Observateur moo ko xëy fësal juróom-benn million la ñuy jox mboolem juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy ay communes ak seen tête de liste yi 43 départements yi ak fukki million ci juróomi villes yi maanaam képp kuy tête de liste ci juróomi villes yi di nga am fukki million loolu mooy sa budget de campagne ci lu soxal nag scrutin bi yéenekaay bi dellu si na ci chiffres yi 3112 listes yoo xam ne amul benn coow 15066 bureaux de vote lu tollook 6,8 millions d'électeurs war a nag départager ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo appel à l'insurrection loolu la ko yéenekaay bi l'Observateur xëye fësal doyen des juges ak coowal ñaareelu li ñuy woowee levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko yéenekaay bi dellu si na ci lu soxal wàllu woowu xam naa Mambay dañuy jeexal ak wàllu tàggat yaram lay doon tàggat yaram bi ñaare ngi ci benn bi mooy Aliou Cissé ci yéenekaay bi di Stade wax na ci ñii di gaynde yi Sénégal yi rawatina ku ci mel ni Koulibaly nag ni moom noppi na dina dem ci rencontre bi ak Zimbabwe léegi nag ci beneen coow li mooy ci lu soxal mbirub Covid ak gaynde Sénégal yi mel na ni am na avancement am na loo xamee ni peut-être def nañ ko ci ba tey mën nañu jàpp ni gaynde yëpp dinañ mën a dem football te indil ñu ndam en tout cas c'est loolu la ñuy sàkku ci ñoom te loolu ni ñëpp bëgg ci wàllu woowu beneen yéenekaay moom di wax ci wàllug lii di pay-per-view muy sport Tribune Sport Luc Nicolaï di promoteur nee na daal pay-per-view ni maanaam da ngay fay pour mën a seetaan ci ay internet ak yooyu mu ngay rey làmb ni mu koy reyee nag mooy nii ñu bari peut-être du ñu am connexion wala connexion bi du doy wala la ngay jëndee connexion cher ba dem nañ ba nit ñi dem nañ ba dañuy fàtte sax làmb ndax la daan am ñuy koy seetaan ci télé yeeg yooyu ambiance yeeg yooyu dem na ba dellu ginnaaw noonu la ko jàppee moom Luc Nicolaï man combat Bombardier bi li muy nekk sama xarit mu ko fàtte woon yàlla xam na fi ma nekk sama xarit laa dégg xale yu yuuxu. mu ngoog ñu bari ñuy fàtte parce que amoon na combat di ñëw ni xale publicité bi nga ciy soxla sax doog ci am. en tout cas mais est-ce que du sponsor yi peut-être ñoom ñoo xaw a manqué moo tax. non je pense que comme li ñu doon wax sànq tamit ARTP xam nga yëkkati na dànqaafu ñi nga xam ne teg na sax ay daan li ñuy woowee les opérateurs de téléphonie parce que dafa am loo xam ne contrat la bu ñu signé ak askan wi. tey muy Sonatel Orange muy Tigo muy ñoom ñëpp dañu am. obligation jox kii di client bi internet bu doy jox ko réseau bu doy am couverture bu large mais demeewul noonu ARTP nag nee nag yéen non seulement di ngeen di gagné ci askan wi mais la ngeen war a delloo askan wi delloo leen ko xeex bi mu nekk moo tax ñu bari dañ ko ci jàppale même les consommateurs consommateurs yi ñu ngi jàppale ARTP sur ce point là askan wi di daj ci Sénélec rek waaw ci SD ñu sompal la ñuy daj ci en tout cas daal loolu la wax moom am na clients yi taxaw fii 30 minutes amuñu bus. dem dégg waaw ñoom dem waaw kon moom mu ngoog daal léegi Mambay jàppal ni Aliou Cissé fa lay jeexale nee na ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique bi ñu ngi ciy dugg waaye ce sera une CAN très difficile. mais am nga ci yaakaar daal. ce sera une CAN difficile bi coach d'accord on sait que ce sera une CAN difficile. coach moo wax loolu. waaw moo ko wax mais coach. Coach, on va vers une CAN très difficile, ça tout le monde le sait. Mais coach, li ñu bëgg nga wax ni mooy on va gagner. CAN musta facile. CAN musta facile. waaw kon boo demee ne compétition kii compétition la. compétition amul ay figurants yu fa nekk de. peut-être non c'est moom day moo ko wax tribune moo ko wax tribune nee na Aliou Cissé sélectionneur des Lions du Sénégal moom moo wax je le cite on va vers une CAN très difficile fin de citation
coach dindil citation bi nga ne on va gagner la CAN moo gën a. dalalul suñu xel de bii discours man dalalul sama xel. na wax on va gagner la CAN. ah Fofana lii dalul xel. Oui, ça c'est l'esprit de gagneur. On va gagner la CAN, mais on va vers une compétition très difficile. xanaa déggul fii Macky waxee jox ko nopp bu baax bi de andi coupe bi la ñu bëgg. au moins Macky wax na ko. nay leer lii Sénégal yëpp di xalaat ndax. ci kanam ak Mansoulaye ci bundoy. jaajëf Birahim Diadji Touré Mamadou Fofana. waaw weekend bi kon dikk na. oui. ñu bàyyi la nga dem weekend yow moom ay Saly ngay dem ay tubaab jëllaaw ngay dem ay Ndangaan Sambu. man de sama géejawaay nataal gële weesu ma. yow weekend da lay fekk géejawaay ñu xamante ne fa ngay dem xam ay Lac Rose. ay jaajëfal leen bu baax mu mel ni kon nag juróom-ñetti waxtu yi sax tegal na ay simili la ñuy bàyyi El Hadji Mouhamadou Mansour Diop le député du peuple mu dikk ci li gën a fës si xibaar yi. juróom-ñetti waxtu ci Zik FM ak Sen TV asalaamaaleykum Abdourahmane Diouf ne ko numéro 2 parti réew mi am nag jaaxle ci TER bi nga xam ni la ci lëndëm bari na lool démb daa mujj jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir def ay précision ak ay leeral ci la mu doon dànkaa foog lettre ya mu doon bind ci taxawaayu TER ak seen TER ak SETER yëpp am na ay leeral yoo xam ne Sénégalais yi wax nañu ko xam comme seen alal la ñu jënde wataraay googee nga xam ni jëm ñaajo la yem lu mooy loolu itam Ousmane Sonko Adji Sarr dossier am ndax dañ koy ubbi ci mois de janvier en tout cas démb maître El Hadji Diouf jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi la ciy tukkee di ngeen ko tatagal ci xibaar yi ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu élevage bi Tabaski passé ak léegi ak yàgg mu ngi soog a def bilangu Tabaski 2021 dañoo neex rek waa nguur gi dañoo neex rek waaye ne li mu ci jublu mooy def ay perspectives ci atum 2022 sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub la ci gën a fës mooy gaynde yu bëri dañoo corona laata kan bi yéen kay lañ koy ndax keppeek Mantoulaye ci bundoo yi. jotoon nañ ko def. Voici Trafic News. bilan ba def nañu ko at après jaajëf ayca Aba Diatta foo tollu jamono jaax circulation bi du mu demee.